ba lépp tawféex na mu naa la de sama waa ji si saa nag da ngaa réer carrément yow daal fi mu toll nii day naqari ngaa gis naqari ngaa dégg ndeysaan non gëj nañoo déggante lool sama waa ji waaye namm naa la waaye maa ngi lay siyaare di la bëggee di la namm lool waaw li nga wax dëgg la noonu la demee waaye sa waay ay xale général des mourides ak yooyu ay tur la rek waaye xam nga ni waaye di weesuwul nga génn télé di waxee nii ngay waxee même bu dul woon dara même bu fekkutoon ne soxnaay da soxnaab sëñ Béthio la ak li sëñ Béthio def ci yoonu murit ak fi sëñ Béthio jaar ak Serigne Saliou kooku soxnaam génn ci télé def lii mu def ci màggal ñëpp teg seen bët bu dul loolu sax waaye taalibe Serigne Touba ki jëbbulu yaakaar Serigne Touba àddina ak àllaaxira yow kooku même bu rendi woon nit aju gim aju ci Serigne Touba war naa tax nga jox ko ci respecté ko waaye ay nañ ko sànni ci sën beeg xam nga waxu soxor waxu wayadi waxu iñaan weesu loolu ak waxu ñàkk xam-xam yow nit nga xam ne sunu borom rek ci alxuraan bu fekkee jàng na te mu ngi koy jëfee sunu borom li mu wax ci alxuraan nekk nit moo ma gënal lu ma sàkk nga jël doomu aadama ak quelque soit lu mu mënti def nga ne nañ ko sànni ci mbalit mi waxu dof waxu wayadi weesuwul loolu sawaay ñii duñ dara barki Serigne Touba maa la ko wax ñii dañ fay nekk à la forme li taxoon sëñ Modou Kara bëggoon a sulli seen secret daal di dem màggale ji daaru xam nga am na année bu màggale daaru lii ko waraloon parce que dañ ko doon jaay affaire di ko wan ne ñun kat sunu maam moom dëkk bi moo sant Mbàkke yéen seen maam ay mbokk la woon ci Serigne Touba te Serigne Touba ne aw ma doom aw ma rakk aw ma jarbaat li fi ne mooy akub taalibe ñun ñii la sëñ Touba fonk waaye akub mbokk amu fa sëñ Fallou mi leen gën a foor ñoom gën leen foofu tey dëggi doomi Serigne Touba ci niñ ko mën a waxee daa jaay njurlam jëndee ko taalibe ñoom nag buñ fi nekkee xolub iñaan xolub doomu soxna soxor ak fiiraange doon wax naan sëñ Béthio bokkul ci yoon wi ab taalibe képp la ab géwél la kooku bu mu nee tey dëddu bàyyi fi ab sampam mu def loo xam ne ñoom seen giiru dund boo dajalee seen juróom-ñeent fukki morom ñu dajalee seenu jëf tolluñ xaaju sampub sëñ Béthio lu mu def faw fiiraange dugg ak soxor ak iñaan looloo ko dal man la ki ma doon waxal léegi kooku du murit du cantaakoon waaye li mu seede ak li mu wax da ngay xam ne ñëpp génn nañ ci moom waaye dee ko dab ak iñaan ndax ni mu doon waxee da ngay xam ne lii kii di wax nii ci xol bi la tibbee kiñaanam gi te murit du iñaan murit du soxor moom tey moo yell ci sën bi moom moo yell ci mbalit mi ndax moo wàcc àndam ngir lan iñaan te da koo tegul fen munul dut baaraam ne soxna Adja lii la def wala lii la wax amul ay dégg naa seetaan naa yow montage yi dëkk bi yow ngay woye di da ngaa xam luy montage gars yi ay technologie lu ne mën nañ koo génne mën ngaa taxaw tey naan yow lii laa gis wala lii laa xam nga xam dara xamuñu tus lu dul iñaan ak soxor mais dama ne la barki Serigne Touba na weddi ñi fi doon diir sëñ Béthio mbagg ñooñu ñëpp sëñ Béthio làq na leen barki Serigne Touba sampam bii nag moo gën a garaaw ku ko fi nara gund xataal nar ko fay sonal da nga fi jógee léegi te it jógin bu ñaaw ñëpp lay weddi laal nga fiy jógee na laaj rek na laaj ñi ko fi doon def loolu la seen moom waxuma leen ay gël tàppe yooyu moom waxuma seen wax ñooñu bañ toroxee du tey ñooñu sëñ Béthio da leen na xotti keroog ba mu leen xottee ci def leen porte parole am xotti leen keroog la leen xotti àddina xotti leen àllaaxira ñooñu benn waaye ngi doon gént ne sëñ Béthio nee na xaadim cuun rek a dese woon ci cër ba laata mu fi jóge la ko woo ba mu ñëw ne ko ñaata nga dese mu ne ko 3500 xaw ma 7500 mu ne ko indi la desoon ci cër yi de la ko rocc ne ko indi daal di koy téye nee na ñoom deseetuñu dara te boo leen xoolee xam ne politique bi yoonu murid di def ngir fay soxna si ci ñoom la ko bëgg a jaarale ndax ñoom dañoo jàpp ne yoonu murid ñoom lañu àndal déedéet yoonu murid dañoo xam ne ñii pesé wuñu dara te bu ñu fayee soxna si ñoom fay leen day yomb waaye ker bu yàlla keral nga ne da nga koy suul wallaay da nga suulu ci suuf yow ker googu continuer di la tiim soxnaay da dara mënu koo tere dem sëñ Béthio mu ne ko jàll nga ba noppi yow wéel jàll nga ba noppi te maa ko wax kookee waxam la ñu gëm ñun li mat a xam ak li mat ci li ñu mat a ne ñun même bu ñu dugaloon ci biir néeg du ñu tere doon cantaakoon ñun même bu ñu dugalee ci bàmmeel du ñu doon tere doon cantaakoon li ñu xam nañ ko pare te kenn dootuñu takk saret te dootuñu doon wayee di ba faw dañ ñoo yee ba ñuy xippi suñuy bët ba jóg taxaw ba ndékki jël sees toog kooku mënatoo ko wax loolu kuy nelaw waxu kuy nelaw
ndax moom yeewu na ba noppi liñ bëgg mooy dañuy takk saret ñuy nërëm yi delluwaat ci murit gu xomaat gu suulu gi 100 ans ka koy def kooku bu ko nam ku ko nam ma def dee dem safaraa ko gën mënatu la ne ku bëgg taalibe ne dama wuti ji ko bu fekkee nag mënuloo am li sëñ Béthio am da ngay nangu ay dogal yàlla xam ni sëñ Béthio mooy Serigne Touba moom yoonu murit ndax mooy Serigne Saliou te tey moo suttiku ci Soxna Aida ba fees del kenn mënu koo teree jaar ku ko bëgg a teree jàll ku ne da nga doon ndaraan akub ñax ni ndaraan di wolee ñax buy jaar ci kawam noonu la Soxna Aida def jiggi la jàll barki Serigne Touba maa ko wax nañ dem rek